journaliste patron de presse bu dëkk ci kër ak 1 milliard 2 milliards 3 milliards di war oto buy jar 150 millions da ngaa war a fay impôt am nga xaalis da ngaa war a fay impôt fay say employé di leen verser seen retraite yaa ngi dégg di joxe 13e mois di fay joxe fonds commun di joxe avance su Tabaski ak avance su Kori di joxe avance su Màggal ak avance su Gàmmu ak tam xarit état d'autre ak fête yi sunu mbokki chrétiens yi lépp dañ ko war a def ndax ku dëkk ci kër guy jar 1 milliard di war oto buy jar 300 millions wala 200 millions boo amee les buur impôt da nga koo war a fay Lamine. wax naa ko waxati ko impôt dafa sacré wax naa leen ni nun ay kaw la nu man maa ngi dëkk ci commune u Dendey Guy gi nekk ci département Mbacké arrondissement Kayel région de Diourbel ñun avant indépendance la ñu juddu mais man fàttaliku naa te sama baay mi ngi dund Alaaji Daam Sam may ñaan yàlla na ko yàlla dolli gudd fan ak wér gis nga Lamine bu chef de buñ masaa ne chef de arrondissement bi war na site bi wër chef de village yëpp bu ñu ko yëgee da ngay gis ku am fukki xar da ngay dénkaane juróom-benni xar yi ku am fanweeri bëy da nga koy dàq ñu dem ca déeg ba fori nga yeew juróomi bëy ci gétt bi wala juróom-benni bëy ndax booba pour wax la sacré gi impôt sacré ba dañ ko war a fay bu chef de village bi ñëwee ànd ak ki koy bindal Lamine ñaata soxna nga am nga ni ñaari soxna ñu bind Lamine ak ñaari soxna am 3 personnes ñaata doom nga ni léeg-léeg sax nga gis ko wàññi ay doomam nga ni man de am naa ñetti doom ñu ni juróom benni bopp taxaw ci gétt gi ñaata xar ñun juróomi xar ñu ni fukki bopp ak benn ñaata bëy ñu ni ñetti bëy ñu ni fukki bopp ak ñeent ñaata nag ñu ne yenti nag a fi des de ñu ni fukki bopp ak juróom nga génne ko ca booba jamono loolu lañ waxuñu sax ni ñaata nit dañuy wax ñaata bopp ne ci kër gi ci la xar mi bokk ci la nit ki bokk ci la bëy yu bokk ci la raw yi bokk nga yëkkati ko fay mais la muy jariñ ak njariñ la mu am booba jamono dispensaire amut poste de santé amut xamuñu ko li muy jëkk a jariñ mooy booba chef de village yi dañ leen di jox nuwaa kinin ni kii fukki bopp ak juróom la am dina am ñaar fukki doomi nuwaa kinin booba da ngay jël ñaari doomi nuwaa kinin soyal ko ci liitaram ndox saa boo xëyee kër gi kenn ku ne naan benn kaas huit ba nawet bi jeex boobu siburu daaw def dégâts yi muy def boobu naan nuwaa kinin dafa xew ñu toog tuuti ñu ni chef bi day maye na ceeb maye na sunguf meew maye na suukar maye na café ñu indi ko ca kër chef de village ba ca pénc ma ñu génne carré bi Lamine fay na carréem Mamadou Samb fay na carréem Malick fay na carréem diw fay na carréem diw fay na carréem diw am na fukki bopp ak juróom ñu di nga am fukki kiloy ceeb ak juróom di nga am fukki kiloy meew di nga am juróomi kiloy suukar di nga am nangami sëb bu ñu defee loolu ba pare ba ñu fayeen jeex ñi xam ni fayu ñu woon kenn ku ne fëgg sa suufu tubéy dem ñibbi sa kër. kon fay impôt day développé réew. fay impôt mooy développé réew bu ñu àggee pare gu ma de. mu des nag joxe jiwu bu jiwu yi ñëwee engrais bi ñëw ñu ruuj ba pare foru dugub yi dañu naa diw kaareem nangami nit la moom la ñuy jox ñeenti bërigoy gerte xott diw danañ ko jox juróomi bërigo diw danañ ko jox fukki bërigo bu ñu joxee nag comme seko bi noo ko yor bu ñu joxee ñi feen impôt ba pare door a jaay ñi fayul impôt engrais booba dañ ko daa maye dañuy may ñi fay impôt ba pare gerte gi moom dañ la koy lebal engrais bi dañ la koy may ndax bëgg nañ ci gerte gi yàlla def ci barke ba nga jot bañ jotaat seen gerte mais gerte gi balaa ki fayut impôt am dañuy jox ki fay impôt lebal ko ba pare may ko engrais ki nga xam ni fayul impôt dañ koy jaay ko engrais soo mu dem ñibbi. politique boobu
moom la tubaab bi defan ba sunu premier gouvernement en 1960 ba 66 parce que 66 68 ba 69 ci la sécheresse bi duggee dëgg ngay dégg ñu naan atam Serigne Bassirou ma état d'autre donc waaye loolu moo amoon bu njëkk kon impôt yow naka ngay tabaxee fukki étage ak juróom R+15 R+10 ne doo fay impôt am nga xaalis jéem nun béykat yi nga xam ne dañuy béy di sàmm nooy fay impôt boo ñëwee tey sama commune fanweeri village ak juróom la ak ñetti amu ci benn boo xam ne tey fayuñu impôt village bu ci nekk chef de village ba ña nekk ca dëkk ba muy jigéen di góor même bu dee kër gi ñaari jigéen fi nekk dañuy fay impôt parce que ñun gàttale ci ñun impôt bi jot ñuy sédd say nawle nga bañu sédd wane na yow da ngay des ginnaaw kon nañu fay impôt bi. li ma ci dolli nag mooy. indi na bruit de. ah non dañ ko fay leen li ma ci dolli daal mooy en tant que mag bokk ci réew mi su ma ñaanalee président Diomaye ak gouvernement am nee naa ko na leen woyofalal waaye nañu fay waaw na ko woyofal nag ndaxte wax dëgg yàlla impôt daana tax ñu puudar mag ñi yendal leen ci naaj wi Lamine déggoo ma de. puudar mooy lan. dugal leen ci am magasin suy puudar ci magasin bi ñi fayul impôt. wala ñi nga xam ne dañ leen a lebal gerte gi ñu bañ koo fay. loolu kuy béykat xam nga ko. wala ñu toogloo mag ñi ci naaj wi avant indépendance loolu am na même début indépendance am na. magasin seko bi ñuy def gerte gi. dañ ciy suy puudar bi. dugal ci nit ñi buñ leen génnee kenn ku ne loo yoroon da nga ko jaay dem fay impôt baa nga fay gerte gi ñu la lebal. mais buñ nee alali buur la bu la buur lebalee nga lekk léegi bu déwee nee buur fu mu jëlee lum la lebal. dëgg nañ waxante dëgg. macha allah loolu am na solo. na ci def nag ndimbal. waaw na ci def ndimbal waaye nañu fay. waaw nañu fay mais na ci def ndimbal. parce que alkaati bi nga xam ni dafa yor jabar yori doom dis gor. taxaw ci naaj bi mbubb mi muy sol impôt koy fay soufflé gi mu sol impôt koy fay mbaxana mi muy sol impôt koy fay oto bi muy war impôt koy fay tali yii nga gis président Macky Sall def ko Sénégal 45 départements yi ak 14 régions yi ba frontière ci suñu région bi impôt doo nga tax mu mën a def loolu këri gan yi université yi TER BRT hôpitaux yi université yi lépp nga mu nekk fi impôt tax ñu di ko fay. kon yow yaa ngi fay impôt. mais yow itam déggoo li ma la wax man sama commune maa ngi dëkk commune Dendey Guy gi Fallou Tall mooy président bu chef de village yi nekk ci arrondissement Kayel man ngeen a dem laaj ko ni ko ndax ñun danañ fay impôt duñ fay impôt ñun sunu xalif général muy Serigne Ibrahima Mbacke yàlla na ko yàlla dolli wér ak njabootu sëñ Mandoumbe gépp ak njabootu sëñ Modou Xabbaan gépp moom ci boppam xalif généralu Dendey nga xam ni mooy xalifa sëñ Mandoumbe Mbàkke mi jëkk a joxe ci jumaay Njaarim téeméeri junni te boobam koy joxe kenn mënu koo joxe fii may waxee sëñ bi fay na impôt ren suñu imaam day fay impôt ñëpp dañuy fay impôt. loolu leer na nañu Père Khadim Samb. voilà ba léegi rek di leen fàttali yéen a ngi ci.